asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube bi rek leen koy defal ni Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tay bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la am nay courrier AdSense yu fi ñëw ñu bëgg koo wax pour seen i borom mën koo xam pour mën a valider seen ay compte AdSense balaa ñu ñëw nag ci courrier AdSense yi ñu am benn leeral bu ñu def tuuti rek ci vidéo bi ñu defoon démb muy vidéo podcast nag comme ni ngeen ko xam muy ay waxtaan yoo xam ne soit ay audio la nga monté ko vidéo wala ay vidéo yoo xamante ni la maanaam wane woo si dara mais da ngay expliquer voilà wala da ngay waxtaan wala da ay vidéo lépp la wala nettalee histoire la wala jàngale la wala waaraate la lu mu mënti nekk rek mu nekk loo xam ni lu ñuy wax la ñu koy déglu waaw loolu mooy podcast image bi ci génn moo amul importance parce que pour nga dugal ko biir YouTube il faut que def ko image loolu rek la voilà léegi moo xam nag da ngaa filmer kii wax dugal ko moo xam da ngaa monté ay photo ak wax ji dugal ko muy am ay audio dugal ko ñoo yem rek voilà l'essentiel na nekk loo xam ne nit ki soxlawul muy scotché ci écran bi pour di comprendre na nekk loo xam daal day déglu moo ci am solo voilà. léegi nag xam nga YouTube podcast moo disponible Sénégal précision lañ ciy indi mais ku def ay vidéo podcast def ko ci sa chaîne YouTube di nga ko mën a monétiser parce que ay vidéo YouTube la waaw foofu la loolu précision bu ñuy leeral bu ñuy def la ay vidéo la yoo defar def ko biir YouTube ku ko seetaan di nga ko monétiser mais YouTube podcast du la dugalagum YouTube man du la jëlagum yow sa vidéo yi dugal ko ci YouTube podcast parce que YouTube podcast monétisation supplémentaire boo war a gagner la plus boobu moo disponible gul fii Sénégal États-Unis la disponible voilà muy YouTube podcast comprendre nga mais YouTube vidéo normal nii nga dugal ci ay podcast YouTube podcast war koo jël YouTube dem intégré ko biir YouTube podcast pour nga ci mën a gagner am xaalis loolu moo amagul mais boo jëlee vidéo bi defar ko dugal ko biir YouTube le temps nga dugal ko ci playlist podcast yi waane vidéo YouTube la si biir YouTube ku ko seetaan ci sa biir YouTube di nga ci mën a gagner xaalis en tant que vidéo YouTube waaw loolu moom vidéo boo dugal YouTube rek boo ko ni seetaanee di nga ci mën a gagner xaalis bu dee da nga monétiser voilà léegi nag YouTube podcast nga dul mën a gagner xaalis parce que loolu disponible agul fii nga mooy Sénégal waaw précision buñ ci indi la ñi nga xam ñëpp nag am nañu façon format yooyu mën nañ ko def mën nañ def ay waxtaan wala ay mën nañ def daal ay audio yoo xam ne dañ koy def ay playlist nit ñi di ko déglu mën nañ ko commencer nga xam ne bu demee ba fekk ba YouTube podcast disponible Sénégal da leen di fekk am nañ déjà seen ay podcast YouTube da koy jël rek intégré ko YouTube podcast ñu commencer di ko monétiser waaw koo xam ne daal mën nga ko def wala fekkoon la nga koy def gën ci concentré wu di nga ko mën a monétiser nii muy vidéo normal bu nekk YouTube mais YouTube podcast bis bu disponible fii di nga commencer di mën a monétiser YouTube podcast waaw loolu la ñu comprendre ko voilà mais nekkul ne kenn gis nga ko sa chaîne rek te mën nga ko def nga ne naa bàyyi non comme YouTube podcast monétiser gul Sénégal naa bàyyi ba boobu déedéet YouTube podcast moo monétiser gul Sénégal ñaari affaire yu bokkul la YouTube podcast mi ngi mel YouTube musique YouTube kids yooyu yëpp ay YouTube yu bokkul la YouTube musique à part la YouTube normal bii muy YouTube mooy nday mbilig muy YouTube normal vidéo YouTube kids mooy YouTube pour xale yi comprendre nga YouTube podcast tam di à part YouTube à part la voilà loolu ñu comprendre ko doon quoi précision bu ñu ci yokk la rek voilà. léegi nag kuréel yi nga xam ne ñëw nañ fi xam naa dina am tam loo xam dinañ ciy wax tuuti ci fin vidéo bi xëy na sax yéen ñi am yi vidéo bi dugg ngeen seetaan ko moomu leen ko mais ñu ko moom sax góoma dinañ ko dégg mooy ñi nga xamante ni duñ seetaan vidéo yi normal après dañ ñëw di la poser ay questions yoo xam ne di wax nga ko junni yoon ci ay vidéo ñu koy poser ay questions te li ko waral rek mooy ñàkk taay yee la seetaan vidéo yi voilà xaw ma ndax su ma si lancé appel ndax ñoom dinañ ko dégg parce que yow mii di seetaan vidéo bi yow seetaan ko du vidéo nga moo tax yow du la concerné ñi muy concerné mooy ñi nga xam ne vidéo yi day dugg duñ ko seetaan moo tax xaw ma ndax dinañ si jot El Hadj Dieng sa courrier ñëw na El Hadj Dieng courrier am ñëw na ak Cheikh Tidiane Thiam sa courrier ñëw na ak Sidi Diané sa courrier ñëw na ak ki nga xamante ne mooy Amady Boucar Niang sa courrier ñëw na boobu buy de yaakaar naa maa koy validé je crois ak Khadim Dieng sa courrier ñëw na Omar Baro tam sa courrier ñëw na Sitor Sarr Evenprod sa courrier ñëw na ak Cheikhouna Seck sa courrier ñëw na courrier yooyu mooy nga xam ne ñëw na fi tey ku ci dégg nag sa tur jarul ngay xaar ma lay contacter parce que après toujours bu ma defee vidéo ba pare ba am temps damay jël courrier yi di contacter seen ay borom kenn par kenn ñi nga xam ni seetaanuñ vidéo bi contacter leen pour ñu mën a valider mais ku seetaan ni dégg ma wax si sa tur soxlu ngay xaar ma contacter la mën nga ma contacter WhatsApp directement voilà ñu koy bàyyi xel li ma doon wax sànq seetaan vidéo yi dafa am solo te ñu si bari damay gis ni vidéo yi duñ ko seetaan normal quoi voilà te nag da cee baax bu fekkee tamit YouTuber nga jël ko sérieusement maanaam ngay seetaan vidéo yi waaw da cee baax voilà courrier yi rek déjà courrier yi rek même heure bu ñëwee nii
su ma waxee courrier yi ñëw si seen i borom bu ñoo contacter di ko récupérer dañ ci xam ñi nga xamante YouTube bi dañ koo bëgg ak ñi nga xamante ni maanaam dañ cee nekk nii rek da nga ko ciy xam rek si nit ki ni muy kontaanee ni courrier am ñëw na voilà ñi nga xam ne yoo bëgg affaire bi seen courrier ñi dañ ciy kontaan voilà mais malheureusement lu am rek dina am ñoo xam ni dañ ciy topp nii di gunge ñi nga xam ne ñoo ci jël sérieusement kenn ku ne da ngay fexe nag bañ a bokk ci ñi gunge waate nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy def action voilà nga youtubeur yi nga xam ne dañuy def action waaw nga bokk ci bañ a bokk ci youtubeur yi nga xam ne dañuy gunge ñeneen ñi gañ a xaalis ci YouTube waaw am na ñu am fulla ak fayda jël ko au sérieux pour gagner ci xaalis am ñoo xam nag moom jëluñu ko au sérieux dañuy gunge rek yeneen youtubeur yi pour wéttali leen te loolu baaxul voilà suñu benn professeur moo ko doon wax école ne am na élèves yoo xam ne dañuy jàng si pour réussir ci njàng mi mais am na yeneen élèves yoo xam ni dañuy gunge si ñooñu pour ñooñu bañ a wéet ci classe bi ñu leen di gunge ci école bi rek mais duñ sori ci njàng bi noonu la ko parce que amuñu soxla te effectivement noonu lay demee classe boo gis en général di nga gis benn dizaine wala quinzaine boo xam ne après ñooy topp njàng ba mu sës mu am ci liñ ci bëgg objectif yi ñu ci bëggoon mais ñi si des ñëpp après ba selon temps bi dem ñu rocce ko benn par benn jëluñu ko woon au sérieux voilà loolu te c'est la vérité waaw YouTube bi tam dafay nduroog loolu moo ñëwaat tam ci YouTube bi am na ñoo xam jël nañ ko au sérieux mais am ñoo xam tam dañuy gunge ñu ko jël au sérieux te loolu baaxul kenn ku ne bul bokk ci ñuy gunge waate da ngay bëgg a bokk ci ñi nga xam ni dañuy def voilà loolu daf ci am solo te loolu bokk na ci bu fekkee da nga ubbi chaîne YouTube yaa nga xëy jàng correctement quoi parce que yëpp def nañ ci ay vidéo jàngale ko tamit voilà YouTube heure bu changé ñu def vidéo wane si kon loolu kay da ngay abonné nga ci chaîne bi youtubeur nga li ngay def c'est simple mooy vidéo bu dugg rek seetaana yow aussi simple que ça voilà kenn neew la fay bàyyi nag seek lu gratuit toujours noonu lay demee mbir bu gratuit bu fekkee dañ ko def gratuitement toujours ñi xam rek ñoo koy jël au sérieux waaw ñi xam ñooy xam valeur am waaw mais ñi xamul malheureusement du ñu xam valeur lu gratuit bi quoi loolu la l'essentiel ñun wax lañ ci mën nag mënuñu dem kenn ci chaîne kenn di la ko defaral wax lañ ci mën wax nañ voilà luñ ciy gis loo xam ne mën na jëmale kanam dinañ ko wax luñ ci gis loo xam ne mën na indi ay jafe-jafe tam dinañ ko wax léegi waaw wax bi balaa moo ci suñu wàll luñ ci war a wane tam dinañ ko wane voilà foofu lañ ci mën a yem kenn ku ne nag ful lay jël sa décision di defal sa bopp nag yaa koy mën a may sa bopp loolu moo nekkoon li nga xam bëggoon nañ ko ci sànni bëgg daal ñi abonné ci chaîne bi ñu jël au sérieux di seetaan vidéo yi parce que léeg-léeg nit abonné ci chaîne bi des fois depuis ay 2 ans ñëw di la poser question naan la ay sama dama am problème fiscalité bi waaye dañ maa réclamé affaire bu rouge bi ci Arsen te lan la nga xool mu nekk dañ ko demandé mu remplir fiscalité te 2 ans mi ngi abonné ci chaîne bi yaa xayti loolu moom kenn xamul lu muy niru voilà ak yu mel noonu kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf